Jibi Sey. Jibi Sey mi aw Youssou Ndour. waaw. waaw mooy TFM suñu doog a fa mais sama woo ñuy teg. te Ramadan ko. xam naa kii daal benn ngeen da ngeen dund. kan. saa yu ma gisee wax Ramadan. man kooku damaa jaaxal. woy jàmbur bi booy magasin woy ko si temps te ko si temps na. Ramadan. ay moom dafa géwale. Ramadan. man Jibi Sey xanaa géwal la. géwale la kay. non si loolu la kay man sa kooku magasin boo jaabee da koy porté pene. ku mën dugg damaa jaaxal. Ramadan. yow na da ngay mam dégg nga ni ma la voilà yow ba bëggoon naa ñu waxtaan. mën naa ñu waxtaan quoi parce que yow ku ñàkk jom nga. kan neel benn. yow nag xam nga sa problème li waxtaan sax mu neex ñu juboo suñu juboo lu mat ay Thiès may tama jàmm. su ma la may su ma waxee li may wax bari naa la may jàmm ba yow la ma da nga ñàkk jom sa morom yëpp di xëy di gontu di ñàkk di jëriñu di yóbbu seen kër ndey ak seen kër baay ba fii nga nekk laaj ñu la ceeb laaj ñu la dëwlin du ndox du courant du dara Baye Mass douze bu feesee sax mënoo kaa ngacc fleur yi bi ñu la nee arrosé ko nga bañ Baye Mass luy sa problème. fleur chaque jour maa koy arrosé yéen kay ne da nga sama ak sama lay def doo ma fay xaalis mais ndég liggéey la sa ngoon may nelaw ni may yéene yàq sama nelaw mu war ndogu du ma ndogu ndax fleur yi. léegi man damaa bëgg à partir d'aujourd'hui nga def ni sa morom yi dem di ñaq di liggéey di indi ci kër gi. xool nga ma tu m'as regardé est-ce que. lan la xool naa la kay. picc woo. man aw ma yërmande. wuy ma gis bëgg naa bis ni ki tey nga xëy di gont dem wuti liggéey. xëyuma kon dama wuti gan nan son. maçon. ma nee mbar maçon. yow xanaa doo dégg noppi laa su may wax ak yow da ngay tëj sa gémmiñ gi. déedéet mën naa dégg lu nekk mais ay maçon boo tudd moom waxoo yow yaa bon papa. nga baal mais menuisier métallique. ah menuisier métallique. sama ndox yi yow daa mën suude su ma kon day fay fatt. demee boobu mun ma xool kii. léegi xanaa mën nga peinture. lan peinture di xool yow mën a peinture. mun ma peinture. léegi nag da ngay tailleur moom da ngay ñawi par force korite gaa ngi ñëw. mais fanaan di veillé. di veillé waaw di veillé. waaw kan dama veillé moom ak xoolal baax dégg nga veillé damay nelaw dégg nga. léegi yow lan nga bëgg liggéey. sama bureau laa bëgg toog tijji ma bureau. kan mooy tijji bureau. yow da ngaa jàng ba tijji ma bureau laa ah. da ngaa jàng ba mu ne biir bureau. ku jàngul. yow. jëm ma C2. C2 nga yam. mën naa bind ma fii de sa papa. bind ma fii. yàlla bu la natoo rek natu naa la. damay lii ta la pa ta pa la a la pa la pa ma koy lire damay taxale di lire normalement day bind ay bombo sina surtout mën naa ko bind surtout yow mën naa ko bind. parce que dëgg la ñàkk jom dama léegi yow waxal del wax yow kese. dama ñaan la ni dama bëgg ma liggéey su ma tëjee lay bureau fii tëjee ma fii bureau fii nii may liggéey si buntu kër gi fii sama bureau. looy liggéey. ah looy liggéey. ordinateur laa liggéey. looy liggéey si ordinateur bi. manipuler am bureau comme ñëpp toog sama bureau ah def sax climatisé rek fa fondateur rek. yaa ngi wax ba tey. del wax rek. kay kon bëggoo ma liggéey soo bëggee ma liggéey di nga ma tëjil bureau liggéey comme ñëpp day wax sax. sa bëggee ñàkk jom man damaa jaaxal. waaw mu xamee ba mu waxaatee fissé ma ñàkk sa xoon de dégg nga ni ma bu ma sa morom booy wax fissé. rek maa dóor dóoraguma dama laa raay. sama tànn da xam nga fa la nekk mais dafa wóor gaaw ñëw. sama tànn ba suñu taw si bis bu ñëwee. sëñ bi mi ngi ziar déet. ay jugal. kañ la jugal tegal nii moo la. bàyyi ma toog nii rek. déet. bàyyi ma toog nii rek. déet sëñ bi yow yaay sama kilifa. bàyyi ma toog nii rek. bàyyi ko déedéet waay bàyyi ko rek maa toog nii. ah tey fii laa am envie toog. waaw. waaw baax na. ça va. bëggoon naa nag yéen di waxtaan. sëñ bi su ma sànq foofu kii yàlla kii moom yaree du ko moom dafa yaree du. Baye Mass nee naa la kii du sa morom. waaw kañ sëñ bi yow nag daa mel ni yàllaa la indi. ndax kii laa doon yedd léegi moromam yëpp. yow bi daa xëy yow. waa jeex na yow moo ko mat fii. moromam yëpp dañuy xëy. dem wuti ji dem ñax daani seen doole. lay la dinaa dee de. yow. waa ji bàyyi lu ngay def yow. yow. waa léegi bu ko rayaatal yow bi. baax na dinaa ko rayal sama bopp. yow ba déedéet bàyyi ko noonu rek. bu ko dóor bu ko def dara dee koy neexal chaque jour. lu xew. dara
dara xawul day koy neexal rek xale la xamul dara sama xarit la léegi sama xarit doo jubóo moom. waaw loolu moom dañoo jubóo loolu naa si kontaan trop waaye sëñ bi kii daal amul jom nanguwul liggéey maa ngi koy wax mu naan góor de faaw mu am jom moom maa ngi koy wax mu naan waaw ubbil sëñ bi ma nga bureau yor. maa ngi koy wax mu naan ubbil ma bureau looy liggéey si bureau mënu ordinateur loo si liggéey pour man ay lu mu bëgg rek dee ko koy defal ah lu mu bëgg rek defal ko loolooy sa xalaat yow loolooy sama xalaat loolu nga gis waaw waaw ba tax na la comme que moom nanguwul liggéey damaa bëgg booy demaat dëkk ba nga yóbbaale ko mu dem torox nga yóbbaale ko dëkk ba loolu laa gis dëkk ba waaw ah démb de bu ma tëddee sax man bi ma tëddee loolu laa doon xalaat moom laa fanaanoo xool ndax dinaa ko yóbbu wala duma ko yóbbu mais su ma sañoon daal toog ci kër gi nii ma koy jàngal mooy gën quoi mu toog ci kër gi waaw waaw dinaa ko sëñ bi jàngal doo ma yóbbul kii nga defal ma ci moom xam-xam baax na kii mu am jom kii mu toog fii moo may gënal waaw baax na moom kon daal yow loolooy sa xalaat quoi loolooy sama xalaat te lu mu bëgg rek dee ko koy defal ah xale bu baax la ku am yaram ngi soppeeku gaaw waaw baax na comme que demee na noonu man maa ngi àgg ci biir waaw kon comme que léegi yéen ñaar ay xarit ngeen xaaral ma taalal ñaanal la taalal sa loxo ñaar bàyyi ngeen ñaar nga ngeen ñaanal ko gaaw gaaw. xam na ne yàlla defal li gën amiin waaw amiin àgg si biir man de maa ngi doon dallu sax dallu naa ba ñëw nii dëgg la man kon xaaral dem dallu ji ndax li ma gis nii dallu sama xel waaw soppeeku gaaw na lool toppeeku wuñ sax sampat daal yow Tuutak fii. dem na tuutak fii. tuutak fii kii baax na ah baax na. ak ñuy delloo suñu yaay imbécile dëgg. suñu yow vrai artiste nga. yow vrai artiste su boobu su tegee di ngay jouer yow ah ma nga see caata. ma nga see. yow ah. suñu boobu def fii ngay jouer te bu jéggi jógee fii ko tuxaan si xale yi dégg fii topp xale yi jigéen di lekk yow. déggu ma waaye loolu jàll na déggu ma kii dem na. loolu jàll na lan jàll na. vidéo yaa ngi sa portable mi si message yi vidéo yaa ngi fi de. déedéet ah da nga ñàkk teggin trop xamoo fi yow daal yaa imbécile rek. indi couche. indi couche. parce que c'est la ay wédde indi couche gi. am wéddal fasaaleel ma man nga fasaaleel ma Sowét lay wax. ah fasaaleel ma Sowét lay wax. yàlla naa doxaan ngel boobu rek nga ne la. yàlla naa doxaan ngel boobu doxaan kan. ah doxaan nga ni. boobu noonu ah la nga si couche. yéen a doxaan gi daal waaw kii la sëy. xam nga ni xamoo daal. am na ma fi neex rek la waaw ma ni seen tool yi wàññi leen ko damay dallu ay waxtaan waxtaan. waaw waxtaan bi daa kawe yow imbécile. xale bee jonga ma te mag loolu lay wër xam nga noo dal di sama yaram man sama problème mooy man yow ak sama papa foo xamante ba sama papa def la sëyam nii. fu ma jaarat sa baay foo jaar ak moom. fu ma jaarat sa baay non vraiment na nga kaa fay rek. ah def ak moom. ñaan bi moo ko defal waaw. ñaan yooyu xaw ma nag dafa ñëw rek dugg foofu la sama sa baay foofu la ma takkee nag ne muñal. muñal. ngebal. reetaan ngebal ñep. reetaan. dafa nii. Gratulaay waa Ndiaye Ndiaye looy onk nii Ndiaye yow. lu lan la looy onk nii tey da ngaa noppi Ndiaye da ngaa yaru. man damaa mës a réew ah non waxee ma ko noonu Ndiaye loolu yaa ko wax ma nekk na. yow xam nga lu nit daan def bu ko deful dina ko jàpp lan la bàyyi am bu xew. yow yaa ma daan yeete démb yow xam nga lu tax Ndiaye dama ko fàtte loolu. waaw yaa ma rey nag ma xëdduma damaa karmat maa ngi nii sama biir sama jaanu biir yaa ngi jooy Ndiaye looloo tax nga nekk fi di onk nii yow man mii di jigéen sonn ma def ma dara nga ni yow dangay sonn nii naan dangay onk ka defi kenn xam. nit ñi bokkuñu maag yow sa biir ak sa biir duñ benn baba yow ma xëdd ba pare di ma rey ak wax ju bari maa ngi jéggul ku sa tànkee ba ma bale ma.
fexe ba sa bala gi bu ma laal bu ma daal yaa ma ko teg man wax ju bari ji si boobu laa mënul sama biir bi day métti dama xiif. tey moom wax dëgg yàlla su nga koor gi dafa metti si yow man maa jël sama décision bopp sama xaalisu bopp yaa ngi may dégg ni jaay toggal la ginaar ko sax foofu ko biir ak biti déggoo ma looy togg. ginaar daay bii bi daa na xoo ma de xalaat. roof ko biir ak biti woy sama nday sa roof laa nam noonu laay def pour nga kontaan rek. Ali Baba ku ma naar lekk benn fay ñaar ku mënul boobu lu yàqu yow nga ni danga may ginaar tey. tey te dara du yow. ay waay sa roof maa ngi koy xalaat nii kon xoolal loo ma mës a wax def nga ko musoo tax sama yaakaar foo jublu yàlla na fu yaay yàlla jublu yàlla na la sa doom yi xëdd maa ngi jàll ci biir def ab avant njaabu golo mars kanaar def ay abdominaux waajal ganaar yi baax na tey laay seeñu daay di daa watamanday السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Jauh. Jika itu saya tahu dulu, kasih adu. koo xamante ne day wóor bu julli du naafil ñàkk jom wan rek. ñu jaay looy taas. dinaa la ki ko mën a ki koy jéem du doon benn. gisoo rek man rek si aawagul këram. ca ginnaaw yàlla. waaw baax na. ay di daal xool ko kii ni man Ni nga naan ne. xam. salaamaaleykum. wuy Waaleykum salaam. ana Seck. Kan? sama waa ji moom la moo ko dal. Daa koy wax temps yëpp. waaye man de damaa toog fan yii yëpp gisuma ko moo tax ma ne xaaral ma jaar xool ko ba xam mais mbaa mu ngi si jàmm baax rek. Ngi si jàmm kay. Ngi tànn bu baax. ah man damaa ñëwoon xool ko rek. xool ko day kii kay nañ toog reer ba pare rek. bu fekkee am fi de. maa ngi tane sax de sama kii c'est sama yére bi moo xasal rek. naa xaar ba reer ba pare dem naa gaa kër pépisi tane comme que da nga feebar kay nañ xaar ba reer ba maa ngi tane maa pare. ngi tane tey na. sama yére bi moo xaw a xasal rek. waaw nañ toog rek. Waaw tey na waaw nga nañ toog tey na. ñu toog après ñu yóbbu la xam naa ñu xool la. kon est-ce que duñ jug ma gunge la. ñu reeree pare ñu yóbbu la ma xool après ñu xool. Tey na sëñ bi tey na. Yaa ngi gis mënu woon lii baax yaa ngi gis tey na baax. kii dafa tane kii mu ngi yaa ngi gis muy wéña. Bu ñaawul de bu ñaawul de def ni mu nuy fudd ak moom. damay Moom ni lay def. damay fudd Moom ni lay def su kii lay def. su ma nee nii rek damay fudd. Gis nga. saa kay damay fudd. saa kay taar kàlla dara jotul. Mën nga dem bakk yàlla taxaw gan kenn ko mën ngaa dem tamit. ba xaaral machine bi mi-temps léegi mu gunge la nga ñibbi. ah man kay dama fi xaar comme que tane nga baax dama la doon xool rek. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. ah waaw kon kay. tarkaal waaw. Merci waay. bég naa torop nag bég naa torop. yaa ngi tane rek baax na. maa ngi sant yàlla bu baax. ok merci beaucoup. barika. loo yaakaar yow pour yow boo ma jàppalee rek da nga war a lekk. Lan? fii laa la doon xaal final baa ngi boo nam ñoo nekk tey comme yaa ngi doon yéer. Poulet nag. way xam ginaar lii di samay ginaar wax mën nañ ko ñëwee. Pour rafet attends su ma lekkee ba pare naan comme yaa ngoog yéen ba déwén final baa ngi final. ba dugg man damay bëgg a jommi wala man damaa gumba wala yow weeru koor gi nit ñi di wóor nga jël sa banaana toog fi tegale say tànk di ko xamp nu mu la gën a neexee nag. yow lan la ba jaam teg nga ma bët de. jàmm la du yow tegal gu ma la bët sax kanam la